waaw asalaamaaleykum sama gars yi di wax tamit ne retour de Bëgg Ndongo l'international bi may bëgg ñëpp di wax ne ndeysaan après d'une longue absence xam naa damay daal di ñëw rek nuyu ñëpp parce que nuyoo laay jëkke mooy nuyu suñu Serigne Dame Diouf lambaay bi ma koy nuyu di nuyu xelu Ndongo Lo bi ñëpp bàyyiwuma kenn di wax tamit ni après d'une longue absence Bëgg Ndongo defoon na raar ndeysaan def raar bi carrément tamit temps yi ku ne xam ne ndeysaan maa ngi woon ci àll bi def tournée ndeysaan def raar bi carrément ba tax na seen émission Ndongo Lo ba faw defoon naa raar bi gi leen ko defaral mais si kàddu yàlla may lancer appel rek di ko wax tous les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international bi yëpp di wax ne incha allah si kàttanu yàlla dimanche incha allah ci kàttanu yàlla dimanche dinaa ñëw defal leen live en direct seen émission Ndongo Lo ba faw fii ci Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo télé bi jiitu télé bi raw ñun loolu kañ lay am xanaa dimanche lay am incha allah waaw dimanche nag du yomb ngeen di ci àndandoo ak seen xarit seen doomu ndey Bëgg Ndongo l'international bi may bëggee gars yi bu baax a baax a baax a baax a baax di wax ni xam naa maa ngi gis ci online bi ku mel ne ay Fatou Thiam gars yi ñu ngi ñuy xool maa ngi koy lancé rek ci jot bi ni sama message na nga ko partagé bu wër fépp dimanche Bëgg Ndongo l'international bi dina ñëw defal leen live fan rek waaw ndeysaan mel ne am na kuy woote waaw incha allah ba nga fi woote rek ñu jël ko ba nga fi woote ñu jël ko mais may wax ne incha allah dimanche damay yokkalaat appel daal mooy dimanche incha allah si kàttanu yàlla dinaa ñëw defal leen live fan rek seen émission Ndongo Lo ba faw incha allah dimanche daal affaire yi di yomb ci kàttanu yàlla may bëggee ñëpp nag Tidiane Diop waaw maa lay bëggee di la wax mbaa nga am jàmm di la bëggee bu baax a baax Tidiane Diop waaw di wax tamit ni gars yi dimanche incha allah seen xarit seen mbokk Bëgg Ndongo l'international bi lay doon dinaa ñëw defal leen live fan direct son Ndongo Lo yi bii paa nag ma bëgg seen émission Ndongo Lo ba faw bii paa dafa am tuuti changement parce que bii paa dama bëgg si kàttanu yàlla su ma ñëwee bii paa day am thème parce que buñ tegee ay son Ndongo Lo neex na trop ñu ko déglu di ko enjoy mais bii paa dañ ciy xool ci biir son yi ñu tànn ci ay thème ñu waxtaane ko ak les téléspectateurs yi Bëgg Ndongo TV international parce que da ci am solo trop waaw di wax tamit nii defoon naa voyage rare trop moo tax ngeen ngi maa gis ci online mais instant yi mën nañu wax ni le retour de Bëgg Ndongo dinaa ñëwaat incha allah tous les dimanches comme ni ma ko daan defee seen émission Ndongo Lo ba faw dinaa ñëwaat incha allah tamit defale leen ko noonu ànd ci ak yéen di leen bëggee bu baax a baax a baax di wax ne kon dimanche du yomb na ngeen ma xaar Tidiane Diop et téléspectateur di Bëgg Ndongo TV international na ma ñëpp xaar incha allah dimanche du yomb dinaa ñëw defal leen live fan direct ak kan ak seen mbokk seen xarit Bëgg Ndongo l'international incha allah dimanche du yomb may nuyu ñëpp di gërëm ñëpp ne xam naa fii laa ñëw rek tàggatoo di bëggee gars yi nekk ci online bi ku mel na ndeysaan Kabir Ndiaye bi ci online bi waa Kabir ma jël ko Kabir exit Kabir Ndiaye borom Maroc waaw ndeysaan ci yan Diop ma koy bëggee waaw xam naa dafa am un auditeur bu nekk online bu bëgg a jël dafa bëgg a woote ndeysaan waaw bu ñëwee rek ñu jël ko ku ñëw rek ñu jël ko beneen bi si topp nag pour ma teg ko damay laaj ndigal bi si topp xaaral ma teg rek bi cey Ndongo nga sëriñ yi seen waxande day diis waa ji ne mi ngi doon jëbal sëñ bi ñëw rek waa ci waxande bi rek waa ji ni koy sa jet yenu teg ko ci bopp bi rek sëñ bi waaw waa ji dox ba ci yàgg rek ni ko sëñ Xabaan Mbàkke sëñ bi ne ko doxal waay waa ji dox rek affaire bi di gën a diis waaye jékki-jékki ne ko sëñ Xabaan Mbàkke laay waxal rek sëñ bi gàtt ne ko waaye doxal waay doxal léegi ñu yegg waay jékki-jékki waa ji ne ko Xabaan yow laa xal sëñ bi ne ko waaye doxal waay rek waa jékki-jékki ne ko yow may ñaap sa
kanam ngeen di déglu ñu leen di kontaane bu baax a baax duñu yem. ah beneen bis topp nag pour ma teg ko damay laaj ndigal ndigal bis topp ah xaar ma teg rek bi cey ndogo. xam nga sëriñ yi seen waxande yi day diis. waa ji ne mi ngi doon jëbal sëñ bi ñëw rek wàcc waxande bi rek waa ji ni koy sàjjet yenu teg ko ci bopp bi rek sëñ bi waaxu waa ji dox ba jàgg rek ni ko sëñ Xaban Mbàkke sëñ bi ni ko doxal waay waa ji dox rek affaire bi di gën a diis waa ji jékki-jékki ni ko sëñ Xaban Mbàkke laay waxal rek sëñ bi gàtt ni ko